rayoon Jawni rayoon Abul Qasim al Qabisi ñi ñëpp seen garaata koy woon ci yàlla ñu yegg foo xam ne dañuy wax joo xam ne ñooñ jamono googa duñ ko comprendre ñu daal di jaarale jaasi sharia seen kaw ñii ñëpp xam nañ seen maqaama xam nañ fi ñu toll woon Baay Ñas radiyallahu anhu nee ne laqad waqaftu ala kalaami ahli almaarifi tatabbaatu kalaama ahli almaarifi kullihim falam ara lahum kalaaman fii siwal xaqiqati al ula wa amma thaniya wa thalitha maa chammu lahuma raihatan fadlan am man siwahuma gis naa waxu góoru yàlla yi yëpp waaye fekk naa waxuñu lu mooy ci xaqiqatul ula thaniya bi ak thalitha bi xeñtu wuñ ko mu ne leneen lu dul loola nag kenn waxatu ko su jamono yaatu woon danañ firi wax jooju lu mooy firi nga xool nag l'imam Abu Madian al Ghaws aksaru suufiyati talaamisatan ki ëppoon ci ay taalibe ci suufiya yi macha allah ñu ko daan tuddee al Ghawsu xam nañ maqaamam fu mu toll Ahmadul Badawi xam nañ maqaamam fu mu toll nekkoon ca Tandata Égypte moo doon wax ana satuhiyu wasmi Ahmadul Badawi fahlu rijali imamul qawmi fi lxarami qad kuntu tiflan sagiran niltu manzilatan wa himmati qad alat fi saalifi lqidami kooku maqaamam koy woon na xam nañ ko Ibrahima Dasuqi maqaamam koy woon na xam nañ ko awqafani rasulullah du ma ko waxoon yawma sabti fi alami darri wa qaala li anta xalifati ala haulaay Ibrahima Dasuqi nee na yonent bi jël na ma taxawal ma ci alamu zarri bésug sabti la woon bésug samedi wa araani alama zarri mu ne ma wa qaala li anta xalifati ala haulaay alamu zarri mooy mbindeef mi yëpp alamu zarri yaa ngi dégg de mooy mbindeefuk yàlla gi yëpp mu ne ma yow yaay sama xalifa ci ñi ala haula xoolal Ahmadul Badawi ci boppam alhamdulillah ajina Makka toog ci rawda yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di way ne fi haalatil bu'di ruuhi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wahya naibati wa hadhihi dawlatu al ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay uhda biha shifati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee loxoom ci rawdo gi daal di ko nuyu kon nga xam ne alhamdulillah day firi ne ndekete maqaamam koy woon na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama sori woon ma doon yónni sama ruuxu waaye tey nag sama dawlatul ashbah moo teew sama yarama teew kon génneel sa loxo ma daal di la nuyu ngir ma am ci wérgu yaram loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci rawdu gi nga xam ne maqaamam koy woon na maqaama góoru yàlla yi koy woon bëri na lool waaye su jamono gu yaatu woon dañ ko gën a yaatal noonu alhamdulillah ñoom limaamul Ghazali ak ñoom Sahl ibn Abdullah Tasturi incha allah danañ ñëw ci ñoom après incha allahu taala damay jox sëñ Ibrahima Ndiaye al Muzi al Kabir alhamdulillah wal alim al jalil kar ne xanaa kii de dafa réeree diw ak diw ak diw waaye fekkee nekkul alhamdulillah du réeree waaye nag alhamdulillah yàlla moo jox Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaama gi moo tax ñu koy wax loolu moo tax shaa'ir ba ne woon lakinnama minnatul mannaani manna biha iyaaya dhalika fadlullahi min adali lakinnama waaye nag minnatul mannaani maanaam mbaaxuk yàlla mi baaxee góor yàlla yi moo ma baaxee lam ma baaxee manna biha iyaaya dhalika fadlullahi min adali kon loolu ngëneelug yàlla la ko jëlee ko ca azal soo xoolee góor yàlla gu tudd Sahl ibn Abdullahi at-Tasturi Sahl ibn Abdullah at-Tasturi góor yàlla la ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa ginnaaw loolu mbokk yi daanaka sànq ba léegi maqaama Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci baatin moom lañ doon waxtaane waaye dugaguñu woon ca la nga xam ne moom mooy taarixaam fam juddoo fam jàngee ak yu mel noonu waaye afwan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku bëgg a xam fan la judd ban at la juddu moo ngi juddu ama alfin wa miatin wa xamsin atub junni ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaay ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Muhammad bam gàddaayoo bam am 1150 ans boobu la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu juddu foofu sax am na ñoo xam ne dañuy faral di werante foofu di wax waaw ku judd ci at mi
te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee woon après hijra gi fukki at nga ne gis nga yonent bi ba jox na la tariqa nekk na mbir mu yéeme noonu nan lay nekkee kayfa raa ahmadu tijaani rasulallah ma anna baynahuma aktharu min alfi sanatin wa mia loolu nag tontu gi mooy la abul mawaahibi Chazali waxoon sànq ne woon na gis naa yonent bi fa axbarani an nafsihi annahu laysa bi mayitin mu nettali ma ne moom deewul deewam day firi wa innama mawtuhu ibaratun am man laa yafqahu anillah deewam day firi ku déggul yàlla waaye ku dégg yàlla mën na gis yonent bi di ko gis te yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay wax gars yi toujours deewam melul ni deewu kenn ci suñu maam yi ndax yonent yàlla Muhammad dee na kenn jullewu ko da ngay duggee ci bunt bi taxaw ne asalaamaaleyka ya rasulallah jàll ci weneen buntu wa waaye kenn julliwul yonent bi comme ni ñuy jullee néew dee na kenn donnul ay jabaram te dee na kenn donnu ko alal kon ku dee kenn donnul ay jabaram kenn julliwu ko nga xam ne ndeke kooku deewam nekkul ni comme deewu ñëpp waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku dégg ay alxuraan gi di wax waalamu anna fiikum rasulallah xam leen ne yonent bee ngeeg yéen moo ngi ànd ak yéen moo ngi nekk ak yéen da nga xam ne ndeke yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba léegi moo ngeeg ñun. am na benn borom xam-xam ca biir Mauritanie tudd Mouhamad Abdullahi al-Jajubi waxtaan na ci benn téeréem nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim yàllaay joxe man maay séddali su nekkee ne yàllaay joxe lépp lu yàlla di joxe balaa moo yegg mindeef mi day jaar ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy séddale mu ne sakka doon séddale deewee kon ñañ doon sédd ndax danañ fa des wala déet isa maata alqaasimu fa ayna almuqassamuna lahum sakka doon sédd dee est ce que ñan daan sédd danañ fa nekk te lépp luy jóge ci yàlla di dal ci mindeef mi yonent bi mooy al barzaxul ala ci moom lay jaar wallahu almuuti wa ana alqaasim kon foofu tamit soo fa xoolee da nga xam ne yonent bi moo ngeeg ñun waaye xëy na doomu aadama moom moo comprendre nan la yonent bi nekkeeg ñun yonent bi ma doon dund balaa yàlla di sàkk adduna bi mu wàcce ci adduna mën a giseeg ñi ko njëkk mooy yonent yàlla Ibrahima ak ñoom Adama ak ñoom Salih ak ñu mel noonu mu mën a giseeg ñoom ba mu yéegee ci asamaan ya kon kooku suñu waxee Cheikh Ahmad Tidiane gisee na ak moom xel mën na kaa nag ndax yonent bi dafa giseeg ña ko njëkk kon nag Cheikh Ahmad Tidiane mën naa gisee ku ko njëkk adilla yi bëri nañ foofu ay yeneen i misaal yu bëri ndax benn aarif billahi nee na ku fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax laa yushaaku ahadukum shawkatan illa ahussu alamaha laa yushaaku ahadukum shawkatan kenn du jamu ci yéen benn dëgg illa ahussu alamaha lu mooy ma yëg métit bi su nekkee ne yow dëgg ga lay jam sax balaa laa métit gi di yëg yonent bi dana yëg métit gi xam nga ne kooku deewul moo ngeeg yow Baay Ñas radiyallahu anhu waxtaan na ceeg benn borom xam-xam ca biir Makka waxtaan ku yaatu ko bëgg su demee ci Jawaahiru Rasaayil dana fa gis waxtaan wa Baay di wax radiyallahu anhu waxuma la sax yàlla waaye yonent bi ma kulli maxluqin bi zaatihi ndax waa ji da daan weddi ne Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu def na allahuma kulli maxluqin bi zaatihi yàlla moo ngi képp kuñ sàkk ak jëmmam ñoom nag gëmuñu ne yàllaa ngi képp kum sàkk ci jëmmam waaye liñ gëm mooy yàllaa ngi képp kum sàkk moo ngeeg yow waaye ci xam-xamam bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufaariqul mawsuufa xam-xam melo la te melo du texalikoo kañ melool melo ga bàyyi na ko hal ra'aytal bayaada aw sawaad yajri fi shawaari est-ce que mus ngaa gis weex wala ñuul rek di dox fekk nekkul lenn lu weex wala lenn lu ñuul melo kay foo ko gisee am na fu muy taq ginnaaw xam-xam melo yàlla la am na fu mu taq ci yàlla kon fa melo ba nekk yàlla nga fa kon yàllaa ngi képp kuñ sàkk ànd ak moom ci jëmmam bàyyi nag yemu fa ne ko waxuma la sax yàlla waaye rasulullah maa kulli maxluqin bi zaatihi moo ngi ànd ak képp ku yàlla sàkk ci jëmmam waa ji gëlëm ne hiya akbaru min uxtiha lii nag moo gën a màgg la passé woon nag kii nag indi na sax la raw la Cheikh Ahmad Tijaani indi woon bàyyi ne ko yaa ngi julli mu ne waaw mu ne ko da ngay taayaa mu ne ko waaw mu ne ko sooy taayaa assalaamu alayka ngay wax assalaamu alayka ayyuhan nabi assalaamu alayka nuyu naa la ayyuhan nabi yow yonent bi mu ne du da nga ko wax ci taaya waa ji ne ko waaw mu ne ko alayka lan la kaaf bi du kaaful xitaab ilal xaadir maanaam ku teew la ñuy waxal foofu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu waa ji ne ko wax dëgg de ci ku teew la bàyyi ne ko est-ce que dana baax ci langue arabe ngay wax ak ku fi nekkul nga ne ko assalaamu alayka mu ne déedéet mu ne ko su fi nekkul kay alayhi ngay wax
waa ji ne ko dëgg la mu ne ko kon raghmata addudil musallina fi kulli makaan ñay julli ak nañ bëree ci adduna bi kenn ku nekk ngi jàkkaarloog rasulullahi di ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh kon nga xam ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi képp ku yàlla sàkk kon yonent bi jox na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu tariqa bi te soo xoolee al ujubatu nabhaniya maanaam Yusuf an nabhani yaa ngi dégg de ay ujuba yam defoon ca Ibnu Mayaba da nga fekk ndek da nga fa fekk dalil gu leer naññ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi dund ba tey yaa ngi dégg di dund goo xam ne maanawiya la waaye ku kuñ kiiraay ci yàlla mënoo xam dund googu ndax nag yonent bi shahid la te yàlla nee ne laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya bu leen yaakaar ne nag ñañ rey ci yoonug yàlla de dañoo dee ñoo ngi dund te ñañ rey ci yoonug yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen chef seen garaat giñ am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko jëlee kon nag ndeke yonent bi moo ngi dund yàlla saxal na ko foofu ci aaya ak alxuraan gi kon su nekkee ne dafay dund nag kon mën naa jox Cheikh Ahmad Tidiane tariqa bi Cheikh Ahmad Tidiane judd na at gi mu jàng alxuraan ci loxoog waajuram ba mu mokkal ko mokkal gu rafet mu jàng xam-xam nag ci majalis yi ne majalis yi xam-xamuk majlis bokkul ak xam-xamuk madrasa góor yàlla yu njëkk yi yëpp seen xam-xam yi ci majalis lañ ko daan jàngee ndax xam-xamuk majalis daf lay itlaaq daf lay tinki daf lay attaché waaye nag xam-xamuk madrasa daf lay tënk daf lay relâché mooy al qaydu bu boobaa nag parce que madrasa bi da ngay def taxassus fenn mais majalis yi da ngay jàng ba nekk baxaru fànn gu nekk nga naan ko Cheikh Ahmad Tidiane jàng na fukki fànn ak ñaar yi ci majalis sa ko jàngee fiqhu jàng na luga mooy vocabulaire jàng naxwu mooy grammaire jàng usul cosaanu diine gi jàng balaaxa mooy éloquence jàng balaaxa ci banqaasam ñetti banqaasam yi mooy badi ak bayaan ak maani jàng mantiq mooy falsafa mooy philosophie mu jàng arud mooy poésie mu jàng mustalah ilmi hadis mu jàng tafsirul quran jàng xisaabul falaki mooy astronomie mu jàng xam-xam yi ñu doon faral di jàng ci daara yëpp ba mokkal ko yàlla nag ubbi ko ci ba fànn gu nekk su waxtu yaatu woon danaa la wax nan la ko tënkee ci benn masala fànn gu nekk tënk na ko ci benn masala danaa la ci jox benn misaal rek ba mu demee ci usul rek gars yi di wax mu ne inna lana qaidatun alayha tanbani jamiul qawaid annahu la hukma illa hukmullahi wa rasulihi mu ne daal li ñuy jàng fii ci usul yëpp wax ji bëri na waaye ñun benn qaida lañ ci am an la hukma illa hukmullahi wa rasulihi atte daal amul lu may àtteeg yàlla ak yonent bi nii nag la tënkee mboolem fànn yi ba mu amee ñaar fukki at nag yàlla dogal ñu may ko soxna mooy zawajahu walidaahu ci at googu nag la baayam gaañu ak yaayam ci feebar gu ñuy wax taawun feebar googu nag ñoo ngi koy tuddee ci tubaab peste mooy maradu taawun maradu taawun feebaru peste ci benn bés la yaayam gaañu ak papaam ñu suul leen ci benn place Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daal di nag suma raxala rahimahullahu wa radiya anhu jëlee ko ca Aynu Maadin nag pour bëgg nag sàkku ji góor yàlla yu mag yi bëgg a xam maqaama yu kawe yi bëgg a ràññee axwaal ya nga xam ne moom la doon nitu yàlla yi di dund moo ngi am ñaar fukki at na am xale la mu xam ne nag fa mu jëmul ci benn nit gu mu xam jëmul ci benn place guñ xam waaye moo ngi dem di sàkku ji góor yàlla yi xamul fan lay teeri ji kon nag mu xool ne daal fekkee day fase soxna si rek pour mën a dem mu daal di fase jabaram ji ba mu demee nag ba yegg ci genn dëkk gu ñuy tuddee jabalu zaytun mu fekk fa benn sëriñ koo xam ne aalim la mu jawwit la mu nekk ak moom at di jàng uluma tajwid nag mooy nooy rafetalee sa njànguk alxuraan nooy xamee at ak njàng mu nekk ak moom at di jàng fànn googu topp ci nag ba mu paree ci sëñ bi mu daal di gontu dem Tunis mooy Tunisie mu mujj di jàngale foofu ak atam yu tuuti yooyu di jàngale majlis hatta taajaba ulama u Tunis ba borom xam-xamuk Tunis yi yéemu ci moom ba buur bi sax dégg ay mbiram booba nag la buur bi bind benn lettre maanaam yuridu an yantaxiba cheikh mudiran li jamii al madaris al hukumiya mu bëgg a jël Cheikh Ahmad Tidiane yi pour def ko mu nekk mudir mu nekk directeur ci mbooleem école ya nga xam ne mooy école gouvernement bi mooy xukuma bi lettre bi yegg na ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu comme ni ko ñu daan
comme ni ko nañu daan Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu daan nettalee yàlla na yàlla yokk leeram mu ne leetar ba mu yeggee ci Cheikh Ahmad Tidiane boobu ginnaaw julli tàkkusaan la mu ne ba guddi gi lëndëmee Cheikh Ahmad Tidiane génn tàgguwul kenn ndax la buur bi wax moom àndu ci parce que buur bi Cheikh Hassan Deme nee na dafa bëggoon Cheikh Ahmad Tidiane nekk mudiran li wattaqullaha wa yuallimukumullah dafa bëggoon nekk directeur ci école mutasawwifiina yi mooy soufisme yi nga xam ne ay góor yàlla lañ di dund wattaqullaha ragal leen yàlla wa yuallimukumullahu yàlla xamal leen maqaama wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal yàlla setal sa xol dund tasawuf mooy safaul qalbi maanaam setu xol ci lépp lu dul yàlla nga mu nekk madrasa goo xam ne soo ci duggee kenn du la tënk ndax soo ciy dugg benn condition rek lañ lay wax mooy xalli nafsaka wa taal bàyyil sa bopp nga ñëw ndax suufi yu ñeenti xaraf la saad ak waaw ak fa ak yàlla ñu ne saad bi ibara an il safai wal waawu ibara an il wafai wal faawu ibara an il fanai wal yaau ibara an il yaqin te Cheikh Abdallahi Dia ne woon waa ji shahada qayima bi annaka ma safayta wa ma wafayta wa ma fanayta wa laysa laka ayu nasibin min al yaqin bay waa ji di weddi tasawuf Cheikh Abdallahi ne ko shahada qayima am na shahada gu leer ni bi annaka ma safayta yow seetloo ci yàlla ginnaaw yaa ngi weddi as-suufiya wa ma wafayta matoo ci yàlla wa ma fanayta jeexoo ci yàlla wa laysa laka ayu nasibin min al yaqin amoo benn cër ci yaqin mooy ci ngëm ak dëggu ci yàlla parce que yaa ngi weddi yaa ngi as-suufiya te suufi ju baat yooyu soo ko comparé loolu lay indil loolu lay jox maanaam as-safa wal wafa wal fana wal yaqin set ci yàlla yaa ngi dégg matal sa kóllëre ci yàlla yaa ngi dégg di jeex ci yàlla am yaqin ci yàlla laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in ganna almugannuuna wala sayaaxun wala raqsun wala tarabun wala taxaashun ka an qad sirta majnuuna bal tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba alxaqa walqur'ana waddina shaa'ir bi nee na bali tasawuf daal mooy an tasfuwa da ngay set bila kadarin weet ci tilim lu dul yàlla wa tatba alxaqa walqur'ana waddina nga topp alquran ak dëgg ak diine madrasa googu nag la Cheikh Ahmad Tidiane yi bëggoon nekk mudir te alhamdulilah yàlla may na ko ci mu réussir ci nekk mudir li jamil madaris al ilahiya fi lfanai walwusuli waltaxaquqi yaa ngi dégg de wa tadaquq lettre ba mu yeggee ci moom ginnaaw ba mu jullee tàkkusaan guddi gi lëndëm rek Mawlana Cheikh génn guddi gaa ngi sedd nag tàggul kenn guddi gaa ngi lëndëm ngelaw yi di xëcc mu yegg nag ci benn xayma boo xam ne xamul borom xayma bi te guddi gi lëndëm na sedd na ngelaw laa ngi xëcc macha allah xaw naa sonn mu làqatu ci ginnaaw xayma bi borom xayma bi nag ba mu ko gisee daal di génn jël Cheikh dugal ko ci biir xayma bi daal di indi safara jox Cheikh pour mu jaaru mu indil ko lekk ak naan Mawlana Cheikh lekk ba suur naan ba màndi waa ji ne ko fii sa kër la Cheikh Ahmad Tidiane nag génn kontaan ci waa ji li mu def mu daal di bind turu waajooju maanaam ci kayitu xolam ci dictionnaire xolam la marqué turu waajooju pour bu mu ko fàttee bu ëllëgee su ko yàlla mayee teraanga mu mën ko fayee wax jooju mu daal di continuer nag dem moom Cheikh Ahmad Tidiane yi xamul fu mu jëm waaye moo ngi dox di seeti góor yàlla yi nga xam ne lay waaj def su martaqat himmatuhul aliya ila ittibaai saadati suufiya imam bi yitteem gi yëkkatiku na pour topp sang mutasawifiina yi pour ñu xamal ko lan mooy yàlla mu daal di dem nag ba yegg tilmisaan nag Cheikh Ahmad Tidiane yàgg na fa ndax nekk na fa fukki at moo ngi jàngale uluma shariati mooy xam-xamu sharia xam-xam yi ñuy jaamoo yàlla ay fukki at yooyu nag ca la doon Cheikh di génn di ziyaare yenn góor yàlla yi di seet si ñenn ci ngand yi fala nag gaa yi góor yàlla yi gisee Cheikh ñu xam ne kii nii maqaamam gam nar a ami ci yàlla dafa rëy te foor kenn ku nekk su ko gisee rek bëgg a jël tariqam bi jox Cheikh loolu moo tax si lañ ko joxee tariqa chazaliya ak qadiriya ak naqshbandiya ak yu mel noonu te fekk mu sax laaju ko du laaj benn tariqa gars yi dañ koy gis rek yéene ko ndeysaan ngir barkeeloo ci tariqa bi ndax ku xool Cheikh rek li olof Njaay di wax rek cin su naree neex su baxee xeeñ ku ko xool ci at yooyu rek dina xam ne kii su bu ëllëgee alhamdulilah dana nekk ngandi ci biir umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba nag jël tariqa yooyu waaye nag walakinahu la yazkuruha wala yulaqinuha du ko sikkar du ko jox kenn def ko téye noonu ginnaaw jox nañ ko yéene nañ ko musu cee sikkar benn tariqa musu cee joxe benn tariqa Cheikh tariqa yim jàpp yëpp
musu cee jàpp benn wirdu ko joxe ko illa tariqatal xalwatiyya mooy xalwatiyatu ahli raqsi boobu rek la mu jàpp tariqa chazaliya qadiriya naqshbandiya waaye sikkaru ko mu daal di tukki nag dem aji Makka ba mu yeggee ca Masra mooy Égypte mu fekk yàlla as-Sayyid Mahmoud al-Kurdi ngand la borom xam-xam la waliyu la aarif la suufi la Cheikh Ahmad Tidiane jokkoog moom te ndeke Cheikh njëkkoon na kaa gis Tunis Cheikh Ahmad Tidiane wax ko benn baat ne ko sayyidi raaytuka bi Tunis wa ana nuhaasun fa sayyartani zahaban gisoon naa la ca Tunis booba man përëm la waaye nga defaat ma or përëm laa woon ca Tunis bañ dajee nga defaat ma or Kurdi daal di reetaan ne ko dëgg la waaye nag maa ngi lay waxal lenn laka maqaamun fawqa maqaamil imaam Chazali am nga maqaama gu raw maqaamal imaam Chazali wax ju rëy a ngoog Cheikh ci at yooya ngand gu toll nii daal di wax ak moom wax yu toll nii Chazali kenn la ci góor yàlla yi nga xam ne kenn réeréewu ko daan na dem ba di wax kuntu ashrabu min bahrin waahid wal yawma ashrabu min ashrati abxuri ci benn géej laa daan naan ci yàlla waaye tey maa ngi naan ci fukki géej ngand la maqaamam dem ba passé maqaama sëriñam Abdou Salam ibn Mashish Chazali ponkol la doy na la ci won la moom ponkol la rek Abul Abbas al Marsi ak limaamul Busayri ci biir tariqam la nekkoon Abul Abbas al Marsi ku mën a nekk sa taalibe kooku ngand nga te Abul Abbas al Marsi def ne law gaaba anni rasulullahi tarfata aynin lama adattu nafsi min al muslimin yonent bi su ma fàddu woon benn xef du ma lim sama bopp ci jullit ñi maanaam man maa ngi gis yonent bi fu ma nekk su ma làq woon benn xef rek du ma lim sama bopp ci jullit ñi waaye ci yéeféer ñi laay lim sama bopp kooku maqaama googu ni mu kawee ak ni mu màggee mu nekk taalibe imam Chazali te Kurdi yi nee na Cheikh Ahmad Tidiane laka maqaamun fawqa maqaamil imam Chazali am nga maqaama gu raw maqaamal imam Chazali kon nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaamam kon nar na kawe ji te wax ji nekkul wax ji tuuti ndax ci ku réy la jógee te moo ngi koy wax kam koy wax tamit nekkul ku tuuti ku réy la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu denc wax jooju ndekete yoo góor yàlla yi seen yitte yi fañ toll kenn xamu ko képp koo xam ne ci àdduna am nga fukk xamal ne yitteem nekkoon na ñaar fukk góor yàlla yi tamit képp koo xam ne am na benn maqaama ci maqaama yi rek soo xoolee ñaareel yitteem da nga fekk réyoon na lool moo taxit Cheikh kàddu yi daanaka ak yitteem soo ko xoolee da nga fekk yitte ci raw kàddu yi mu daal di nag moom Cheikh continuer daal di dem Makka bam ñëwee Makka nag fekk fa benn ngand gu tudd Abdullahi al Hindi Abdullahi al Hindi benn góor yàlla gu gën a yéeme ci góor yàlla yi ndax doomu aadama la goo xam ne kenn du ko gis du génn kenn du ko gis ki koy gis rek mooy ka koy liggéeyal mooy xaadim bi mooy bawaat bi ki nekk ci buntoom rek di ko liggéeyal taalibe bi rek kooku rek ka koy gis keneen du ko gis ku dul kooku te moom du génn du dem fenn dafa tëju rek waaye bés ba Cheikh Ahmad Tidiane yeggee ca Makka booba la ko yëg ca néegam mu daal di alhamdulillah jël benn lettre bind ne ko yaa sayyidi munzu sanatin kaamilatin antadiruka anta waarisi wa anta xaamilu nuuri wa usika bil awlaadi min baadi mu daal di bind lettre ne ci yow sama sang bi depuis 1 an maa ngi lay xaar fii yow yaay doon samay leer yaay yenu samay leer yow yaay doon sama maqaama ci yàlla li ma lay digal nag mooy sama doom yi sama ginnaaw nga bàyyil ma leen xel sëriñ bi yëgul ne Cheikh Ahmad Tidiane yegg si na Makka te musul gis Cheikh xamul Cheikh yegg rek mu daal di bind lettre bi jox ko xaadim bi ka ko doon liggéeyal mooy taalibe bi mu ne ko demal ca masjid an-nabawi masjid al-haram am na benn waay gu jóge Maghrib mooy Maroc soo demee nga jox ko lettre bi fii ngay xamee nag ndeke góor yàlla yi yàlla daan na leen woon xëy bu loo xam ne dafa fàddu am na ñoo xam ne dañuy weddi sax ñuy wax doomu aadama mënul xam lu fàddu waaye yàlla mbiram tënku ko fenn ku xam ay ngëneelug yàlla da nga xam ne yàlla mën naa xamal ngëneelam mën naa xamal xayboom ku ko neex daan na xamal yonent yi ay xaybu ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam
xamal na ko xaybu mais gars yi léeg-léeg da ngay dégg ñu ne yonent bi xamul woon xaybu ndax yàlla ne ne law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu naam ñu ne kon xamul xaybu waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo xoolee alquran am na fu yàlla di wax ne illa liman irtada min rasulin ku ma gërëm ci sama yonent yi mën naa laa fenkloo xaybu kon yonent bi wax ci hadis inna allaha rafaa liya dunya fa ana anzuruha min mabda'iha ila muntahaha kama anzuru astar yadi yàlla yëkkatil na ma àdduna maa ngi koy xool di ko gis fam tàmbalee ba fam jeexee comme ni may xoolee sama rëdd loxo yi kon xam nga ne kooku xam na lu fàddu xam na xëybu waxuma la kooku sax waaye wayu yàlla yi dañ koy xam Seydina Ali ibn Abi Talib ci xilaafa Omar ibn al-Khattab ba fi yonent bi nekkee jóge fi Aboubacar nekk fi jóge fi Omar nekk fi ci xilaafa Omar la Seydina Ali ibn Abi Talib tëdd guddi daal di gént yaa ngi dégg de mu nekk ci di julli ci biir jàkk ak yonent bi ginnaaw yonent bi di julli fajar mu nekk ci ginnaaw ba yonent bi jullee ba sëlmal Ali nee ne ma génn ci gént gi laa nekk de ma génn ba may génn rek dajeeg benn soxna su yor benn palaat boo xam ne ay tàndarma ci nekk mu ne ma jëlal palaat bi nga joxal ma ko yonent bi mu séddali ko ci saxaaba yi Seydina Ali ne ma jël palaat bi ci gént gi ñëw jox yonent bi ma ne ko am na soxna su la ko jox pour nga séddali ko ci saxaaba yi yonent bi jël benn tàndarma sexal ko Ali ci biir gént gi Ali daal di lekk tàndarma gi mu neex lool mu ne yonent bi tàndarma bi neex na kat dollil ma ba mu waxee dollil ma rek fa la yeewoo Seydina Ali ne lii maa ko gént ba ma yeewoo nag côté fajar la ma daal di dem ci jàkke ji ma ñëw ñuy julli fajar Seydina Umar jiitu ñu julli ba sëlmal ma génn dajeeg benn soxna su yor palaatuk tàndarma mu ne ma joxal ma amiral mu'minina Umar ibn al-Khattab tàndarma gi